Le docteur Diété di coordinateur Pastef département de Mbour ñëwoon fii Diamaguène wuyu si suñu sœur Korka buy monter cellule donc comme ñun ñu ko daan defee rek donc bu ñuy monter cellule dañuy fexe ba organiser nit ñi ñu fexe ba créer leen seen bureau bu ñu amee seen bureau ba pare ci la ñuy jàpp bés ñëw waxtaan ak ñoom xamal leen projet bi ak fu ñu bëgg a yóbbu parti bi ci gox bi incha allah donc loolu moo ñu indoon fi tey waxtaan ak askan bi di leen defal benn historique bu ndaw ci Pastef mais xamal leen aussi lan mooy projet Pastef ak fu ñu bëgg a yóbbu réew mi pour ñëpp ànd jàpp ci liggéey bi pour que Sénégal mën a atteindre ses objectifs mooy fexe ba ñëpp gis seen bopp ci diir bu gàtt te loolu mën nañ ko yàlla ñu ko yàlla donc moo waroon tey suñu teewaay di nuyu population yi yëpp ñu ñëw fii teew ci ndaje bi di leen xamal ni ñu ngi seen ginnaaw fu ñu woo dina leen wuyu si c'est dans le cadre du travail aussi dina leen invité ñu jàpp ci liggéey bi pour ñu mën a atteindre suñu objectif donc moo newoon tey suñu teewaay fii tey ànd ak délégation Pastef bu mucc ayib bi constitué des membres du bureau, des responsables de cellules, responsables du mouvement Jigéenu Pastef et aussi notre frère qui est caméraman aujourd'hui, Mor Dumar. Donc nous sommes ici pour répondre à l'appel de la maman, Mère Korka.